ndax man Soko bi ñu xamantee ak léegi mu ngi bëgg a yàgg te lépp ci dëgg nag lépp ci dëgg rek billahi lazi laa ilaha illa huwa dëgg rek laay wax tey moom laa mas a wax gars yi tapote leen maximum de partage après dinaa leen dugal su ma waxee li ma xam ci cas bi ak li ciy dëgg lépp gëstu ji naa ko boobu ba léegi ci laa nekkoon fan yi yëpp ci laa nekkoon pour leeral ko def samay investigation ba am samay preuve yu leer ñëw taxaw waaw yu leer a leer gars yi partagé leen live bi mu yéeg waay information bi moom ni tey moom révélation bu doy waar la barki Serigne Babacar Sy Malick moo tax xarit daal jar na seet di nga ànd ak nit 40 ans jàppee ko sa xarit bi say ñëw rek mu def la déception boo xamante ni sa àdduna jaxase la ak àdduna bi yëpp Soumboulou Bathily bett nga ma trop man sama xarit nga bett nga ma ba ci kanamu yàlla man maa la bëggal sama bopp mais Soumboulou vraiment neexul ba neexul wax dëgg yàlla Adji Mass yónniwu ma de Adji Mass yónniwu ma wax loowu ma xam naa lépp lu ciy dëgg gëstu naa ko ba mu leer damaa bëgg li may wax naka Soumboulou Bathily dégg yónnee leen ko doful jinne jàpp ko mu ngi ak sama numéro nee leen ko na suivre live bi Soko dina ko wax dëgg dina ko yedd duma la jàll baat ndax sama xarit nga man duma ànd ak nit xëy di ko saaga nday de waaye dangaa wàcc yoon Soumboulou danga wàcc yoon li tax nga wàcc yoon dinaa ci ñëw déglu leen gars yi lu dul dëgg rek du yàgg quoi lépp luy dëgg rek man ci lay dox lu dul dëgg moom mënta yàgg Soumboulou Bathily li mu def xaritam dafa ñaaw trop dama jéggale xaritam sax waaye li mu def Abdoulaye Diop Khass man damay tuub di jéggalu Abdoulaye Diop Khass lu ne ma wax ko Abdoulaye Diop Khass saaga nday sax def naa ko Abdoulaye Diop nga xamante ni Soumboulou Bathily yaa tax ma fonk Abdoulaye Diop Khass fu ñu waxee laal Abdoulaye Diop ma jug ku laal Diop ma jug muy nit ku baax dëgg yàlla dama rus man xaw ma fu ma war a commencer émission bi ndakate coow li Soumboulou Bathily mii moo def lépp mën a gaase ko xaw ma loo ci jublu nag man xam naa sa démb xam sa barki démb xam naa sa barkaati démb waaw jigéen nag buy sëy dina am problème ak borom këram waaye ñoxor njaay rek nga daw sa kër nday di daw di nettali jigéen du sëyee nii te li ngay wax lépp dara du ci dëgg ay kàcc kese may wax nga naan Abdoulaye Diop Khass yow li ngay wax dara du ci dëgg dalaa fase kaj la Abdoulaye Diop Khass fase wuñ ko xaw ma dafa bëgg a caaxaani xam nga da doon génn ak doomu Ousmane Seck bi te ñu koy wax Mandiaye Seck sama doom la xam naa ko Mandiaye Seck booy bu jantal boobu bu dee dangaa bëgg a delloog Mandiaye Seck xaw ma ak mbay ak jour boobu noonu mbay jaañ xaw ma nga wax ñu ko jigéen juy sëy day muñ Abdoulaye Diop bi ngay jóge këram yaa ngi doon waxtaan ak moom ba yaa ko defaral ndékki man daw ma Sénégal de mais lu fa xew ma xam ko maa ngi fii Barcelone toog waaw léegi nag gars yi déglu leen ma tegal leen li mu def Adji Mass déglu leen dernière sortie bi su ngeen ko dégloo tuuti ñu xóotal ma dugg nag faram fàcce lépp dinaa ko teg waaw lépp dinaa ko wax lu ciy dëgg man moom Soko moom wax dëgg yàlla moom
dama laa bëgg Soumboulou Bathily waaye da nga def toor man du ma ànd ak kuy tooñ man Soko du ma faral tooñkat. Adji Mass da nga tooñ Abdoulaye. yaa tax ma saaga Abdoulaye Diop Khass te ndakate yow yaa mën a gaase lépp li nga ci jublu nag man moom laa xamut li nga ci jublu tey dina leer lépp laay leeral fii waaw bul ni Soko bett nga ma nag lu leer laa lay wax lu leer laa lay bul ni ma Soko bett nga ma waaw bettu ma la nag. man xam nga ni ba ngay ànd ak man xam nga ni man Soko ci dëgg rek ngay nekk ma jug jàppale la nga ne ci dëgg ma jug xeexal la nga ne ci dëgg ma jug ba ma say noonu waaye non yow tamit am na loo xam ne rafetul jigéen buy sëy day gàtt tànk gàtt làmmiñ bul dem toog naa kaay maa ngi nii ñëpp xam nañ ni Sénégal yow fi la Abdoulaye Diop Khass jëlee ak fi mu la yóbbu vraiment Soumboulou man sax danga maa tooñ ndax mbëggeel gi ma la bëgg cofeel gi ma am ci yow nga tax lu ne ma jéñ ko Abdoulaye Diop Khass xam nga man damaa man sama nit moom ku ko laal damay jug rek katt ndayu foofu nga tax ma saaga Abdoulaye Diop Khass xas ko yàq ko lu mel ni ketame keroog bi ma dugalee Abdoulaye Diop Khass sama biir live bi lu mu wax nee na ma Soko xamul lu woon sax maa ngi koy enregistré daf maa woo téléphone munu ma Soko ma ne ko naam munu ma dama laa gis ngay def ñu ma yónnee ay vidéo ngay wax ci man en direct de boobu 3000 personnes ñu ngi seetaan Soko Nostra TV Abdoulaye Diop xamul ni sax dama ko dugal ci live bi wóor na Rasulullah dama ci am gàcce ba léegi vidéo boobu noonu am na 1 million de vues ci àddina bi ñëpp ngi koy seetaan ñëpp ngi koy partagé ma dugal Abdoulaye Diop Khass ne ko munu ma lu tax Soko nga may live di ma saaga nday te yow mosoo siq ak man lii ma ne ko man Soumboulou Bathily sempre sama xarit la ku tooñ Soumboulou man bu ma ñëwee du ma laajte ndax sama cofeel ci yow Soumboulou Bathily bett nga ma ba ci kanamu yàlla bett nga Adji Mass Gueye bett nga Abdoulaye Diop Khass sa jëkkër wiiri nga nekkoon di ko toj àddina ñëpp xam la wiiri jeex bi mu jeexee takk ci nga sëy ak Abdoulaye Diop Khass dëgg la wala du dëgg Soumboulou Bathily li may wax am na wala amut nga sëy ak Abdoulaye Diop Khass mu teral la jëndal la ay oto aj la ca kaw jëlal la ay mbindaan Adji Mass Gueye mii sa kër la daan fanaan lu ne la fa daan def lekk naan Abdoulaye Diop mooy jënd ngeen di lekk di naan di def lépp ci biir kër gi mu toppatoo la ngénte lu rëy takkal la takk bu rëy sa digganteeg moom ñu bëri bëgguñu ko yow boo doon nit te nite barki Seydina Muhammad doo toroxal Abdoulaye Diop Khass naan dalaa fase te fasewu la fii laa ko dugal sama live Abdoulaye Diop Khass di wax ak man sama yaram bi yëpp daw depuis boobu nag laa jël sama initiative bu bopp di wër di recherche ay information ba am li ma am ba xam li ma xam la cay dëgg Soumboulou Bathily sempre tey di nga dégg daali Masaya dangaa wàcc yoon yaa tegul ci dëgg te man ku nekk ci dëgg ma ànd ak yow ku nekkul ci dëgg man kenn mënu maa jënd man yow laa war a faral yaay waaye jigéen daa war a doon jigéen mooy jigéen dafa war a doon jigéen la war a doon man bàkkaar bi ma gàddu man bu ma deeweeg sama baam man lu may wax Abdoulaye Diop Khass lu ma koy wax li ma ko wax fii yëpp saaga ko fi ndax sa jëmm ji lu ne ma yàq ko ndax wóolu gi ma la wóolu ak doyloo gi ma la doyloo jotuma sax lijjanti ay information yu leer moo tax waxkat boo gis dina wax ba làmb ay bagaasam def erreur damaa juumoon ma jël coow li yëpp këpp ko ci kaw Abdoulaye Diop Khass man yaay sama xarit Abdoulaye Diop Khass xaw ma ko démb xaw ma ko barki démb su ma jàppee Abdoulaye Diop Khass yàlla ak sa jëmm la yow Soumboulou Bathily bett nga ma nag foogoo naa ne jigéenu sëykat nga waaye nii ngay sëyee nii de moom yow bu kër gi tàngee rek nga jël say bagage dem bu kër gi tàngee rek nga jël say bagage dem ba pare dem toog di nettali di inventé yow bu amee problème ak Abdoulaye Diop Khass nga woo sa xarit bi benn bakken ne ko kaay mu ñëw nga nettali ko lépp duul ko lépp ba pare yebal ko ne ko demal ci seen émission
toppkaay yi nga dem dugal ko fa nga wax information bi nii man dama divorcé ak Abdoulaye Diop Khass te araam na kuy naan sàngara gars yi araam na kuy naan sàngara di làqu wala kuy naan sàngara sax di jeng dara du ci dëgg rek kay dëgg lu dul dëgg du yàgg wakulil xaq walaw kaan ala murran wakulil xaq walaw kaan ala nafsika billaay tuub naa sénégalais yi damaa bëgg ngeen jéggal ma nag rawatina nag mbokki ñoom Abdoulaye Diop Khass yi nañ ma jéggal saaga yi metti woon na trop ndax man Soumboulou dama ko yàgg bëgg ndaxte Soumboulou mii day signaler gauche jàdd droite day signaler gauche laa leen wax day signaler gauche ba nga foog ni fa lay jaar mu dem jàdd beneen côté li ma leen wax lu leer laa ci xam dawal bu yàqul dawal bu bon lay dawal day signaler gauche ba ñëpp ni fii lay jàddee ab xoolal mu jàdd droite xaw ma looy planifier nag maanaam xaw ma da nga am sa dil booy teg wala plan booy teg waaye en tant que xarit ak doomu ndey ba may xam Wally Seck laa la xam ca jamono 2014 ba ak a yàgg ca Wally dans ma ville jamono wiiri wiiri la ñu xam la ñu xamante man ak yow ñu toog fii man du ma génnee photo yi ma àndagaloog Soumboulou bu yàgg pour gars yi mën a gëm li may wax man du ma Adamo de Adamo doomu xalaat la moom information bëggul kenn njëkk ko xam te moom du gëstu de moom day ñëw rek di duul moom li ko metti mooy lan moo tax Adji Mass Gueye lan moo tax Soumboulou Bathily dugg Adji Mass Gueye teel a jàllale information bi lii moo metti Adamo bi ko Adji Mass Gueye jàllalee ñëpp ne Adji Mass dafa seytaane Adji Mass doomeram la Adji Mass Gueye lu ne lañ ko yàq man ma xam ne lu yàgg dëgg la lu yàgg ci boppam dëgg la dafa bëgg Soumboulou Bathily dafa yërëm Soumboulou Bathily Abdou xoolal day xeex guddi di xeex bëccëg ku laal Soumboulou mu jóg defal la bagage man mii yàgg na maa attaqué ndax li may attaqué Abdoulaye Diop Khass bi mu mujjee wax ak man moom Adji Mass dafa ni ma bis boo attaqué tey Abdoulaye Diop Khass ma génn ci yow kon xam nga ni kooku du la yàqal kooku doo am maanaam sa sëy du tas mu dem di ko la wili pande sa sëy du tas mu koy wili pande yaa nekkul ci dëgg nag jigéen ju baax nag buy sëy da ngay nangoo muñ dama lay conseiller da ngay nangoo doon dal la soo bëggee jur ay doom yu baax nangul doon dal la waaye ñoxor njaay yow kafe gi sax saful suukar rek nga bajantu te xam ni yow da ngaa xam ni Abdoulaye Diop da laa bëgg nob la bëgg la ba gëmewu la moom daal xoolal suukar si ataaya ji xorom si daal bëriwul wala suukar si saf na rek moom day jël bagaasam dem loolu nag du àdduna léegi déglu leen xarit bi témoignage yi nga xamante ni moom la témoignage ci cas bi ki nga xamante ni moom mooy xaritu Soumboulou Bathily benn bakken bu ñuy wax Adji Mass Gueye ki nga xamante ni moo jàllale woon information bi fële ca télévision ba man Soko nag maay terminé cas bi tey leeral dëgg gi yépp ay ca bismillah gars yi ngeen teewlu ko. asalaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum. Comment ça s'est déroulé la situation ni fee yi demee ak ni mu amee ba wax yi yëpp daal di génn. Soumboulou bett nga ma ci laay ñëw nag. bett nga ma trop. waaw kan may woo nii heure bi du heure woote bu leen ma woo de. muy coow luy fi jàll depuis weekend passé nii ba fii may waxee ak yow ci diggante Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou ak man mii nga xamante ni duggal nañ ma ci ndox ba ci baat taxaw bëgg ma saraxe muy man mii Adji Mass dama toog vendredi sama kër li ma lay wax vers environ ci guddi gi noonu Soumboulou daal di may woo ni ma Adji Mass damay bañ nga yëgee ko feneen di ma mere. tappate leen écran bi. ci lu mel noonu ni ma te yow lu nekk ci lu fanaan ci yow yendu ci man lu nekk lu fanaan ci man yendu ci yow am na lu nga xam te ni du ma la ko nëbb. rafetlu Xaas dama divorcé ak moom ma ne ko sañoo loolu loo may wax nii mu ne lu tax sañu ma ko yow ñëpp jubilé ma ne ko jubilé mu ni ma waaw ma ne ko loolu nan la demee mu ne ma est-ce que mën nga fee ñëw ma ne ko instant yi di dafa guddi mais suba samedi comme samedi matinal yi du ma liggéey su. gars yi est-ce que déglu ngeen bu baax li Adji Mass Gueye di wax Adji Mass Gueye li mu wax dafa leer de nee na Soumboulou Bathily moo ko woo ne que ñëw fii dafa am information bu ma lay jox waxkat bu mel ni Adji Mass waxkat bu mel ni Sokono stress waxkat bu mel ni Adamo
ñooñu ku leen woo nettali leen histoire dangaa bëgg ñoom ñu jàllale la ko yaa ngi may dégg bukki ku ko dékk yàpp dangaa bëgg mu ndawalu yaa woo Adji Mass nettali ko sa néegu sëy te dara du ci yoon nag loolu du dëgg du yoon waaw du dëgg du yoon waaw Abdoulaye Diop Khass lu ko waaye mën a waxal nit ku baax la nit ku yaru la billaay wallaay taalaay maa ko tooñ te yaa tax ma tooñ ko nag te tooñ bi ma tooñ Abdoulaye Diop Khass dinaa ko jéggalu ba Abdoulaye Diop Khass jéggal ma man du ma gàddu ak doomu aadama waaye dinaa la wane wax li nga def Soumboulou Bathily nga xam ni man lu ma xaritoog yow bu dëgg jotee dinaa la ko wax waaye du ma la saaga ndey rus naa ko sax saaga la ndey mukk ci këru àdduna du ma ko def mu déglu leen. su ma jógee ci hôpitalu chinois yi nekk ci rond-point Ngor bi ndax dañ may defal massage. tapoté leen lii mu yéeg waay ay 3000 fii dama koy laay fee man. ma ne ko bu leen ma fontoo. kër Balla Gaye ma ne ko dinaa fa ñëw. déglu leen ma fii bu leen ma fontoo man du ma laal 3000 fii jamono yi maa téye ndayu Sénégal di yëngal dama bëgg ngeen partager ndayu live bi partager leen live bi ngeen tapoté ko na Sénégal yëpp daje fii laa bëgg dama bëgg fii xoolal Sénégal daje fii ma leeral ndayu kaa bi du ma saaga Soumboulou nag ndax sama jigéen la waaye dinaa ko wax dëgg nag déglu leen Adji Mass Gueye la mu wax. incha allah ñu toog ñu wax mu ne ma amul benn problème ma daal di fay jógee samedi matin ci hôpital bi. ay environ 14h mooy ma daal di dem kër Balla Gaye fa laa añi man moom njóogu ñoo añ yaa ngi may dégg ñu toog mu expliqué ma du début à la fin cause yi li ko waral ak lépp ma ni ko loolu est-ce que jar na tas mooy loolu mu ni ma noonu nañ bàyyi noonu ndaxte mooy loolu am na fee yoo xam ne sax su ma ko taxawee di ko expliqué fii nit ñi dañ may war a ragal du ma ko def ci kaw suuf loolu man la ak moom te moom xam na xeli di man ak moom la bu baax a baax mbiru divorce tout juste laa génne te bu ma ci amul woon accord am tey xalaatuma loolu lu ma am fit wala lu ma osé wala xanaa yabeewuma Soumboulou loo xamante ni nii waxuñu ci awma ci accord am taxaw di génn di wax ci lu mel noonu loolu moom on a disconvient même pas ci noonu mu expliqué ni réseaux sociaux yi jotagu ci bi ci réseaux sociaux yi jotagul ma ni ko li tax jotagul ci mu ni ma xaas da koy nëpp. déggal loolu ma waaye. déggal rek. instant yi dama bëgg réseaux sociaux yi joti. lii yëpp ay pexe Soumboulou la damaa bëgg ngeen partager live bi waay audio bi jeexagul de audio bi jeexagul partager leen live bi mu yéeg na Sénégal yëpp ñëw man doomu garmi laa doomu gor laa barki Sëriñ Babacar Si Malick man kon du ma dugal ci guerre ba noppi. guerre boo xamante ni yaa lal say plan yaa lal say basang Soumboulou Bathily yaa tël say fen organiser say duwul woo Adji Mass Gueye ne ko mu jàllale ko yow da ngaa saraxe Adji Mass te Adji Mass sama jigéen la tey su ma jàppee Adji Mass yaa tax ma xam Adji Mass ba may xam Adji Mass kenn xamu ko ñëpp dañoo foogoon ni Adji Mass sa mbindaan la sa kër la daan ne su Abdoulaye Diop Khass reyee xar Adji Mass mis wi ngeen di tëddandoo di jugandoo ngeen di fanaandoo di jugo moo tax gis ngeen moytu leen yenn xarit yi de sama xarit ndama ngi ci gàccee ngi ci de Soumboulou day ku bëgg Adji Mass Gueye la Adji Mass Gueye mii ku bëgg Soumboulou la waaye xaritam benn bakken di Soumboulou Bathily dugal na ko ci kàmb goo xamante ni Sénégal yépp ngi koy ngawtee damaa bëgg nag ngeen setal deram moom it waaw na ngeen setal deram waaw setal leen deram te soxla naa numéro Soumboulou Bathily bu bees bi parce que numéro bi ma yoroon moom yoratul boobu xaw ma da koo changé xaw ma lu mu def waaye daal di nga dégg tey te bu ma yoree sa numéro dinaa la woo léegi wala nga woo ma sama numéro bi moom changé wul bi ma yoroon 2006 ba léegi moom laa yor Soumboulou Bathily dof loo jën a jàpp la yaa gën a xam sama numéro yàgg ngay gis samay estati dama ne na nga ma woo léegi nga wax ma lii nga def nii lu la ko jaral ci àddina nga yor jëkkër ju baax di kilifa Sénégal gi yépp fonk ko muy dimbali néew du doole yi di faj malade yi ku feebar ñu ne yóbbu leen kër Abdoulaye Diop Khass man mii di wax ak yow ñaata nit laa booleeg Abdoulaye Diop Khass woo naa la guddi Soumboulou Bathily woo la bëccëg woo naa la tàkkusaan ne la jox ma Abdoulaye Diop Khass dafa am benn malade boo xamante ni dama ko fee yore te Abdoulaye Diop Khass dong la doyloo xam-xamam waaw xam-xamu Abdoulaye Diop Khass dong la doyloo nga boole ma ak Abdoulaye Diop Khass
ma jox ma boole ko kooku mu fajal ko aajom ba kooku kontaan. kon xam nga ni kon tey am na loo xamante ni man su ma jugee juum ak bëggeel gi ma am ci yow cofeel gi ma am ci yow ma ëppal bay saaga Abdoulaye Diop Khass te teguma ko fenn lu dul sama xarit la laal am na loo xam ne rafetul. non Soumboulou bett nga ma. néegu sëy du caaxaan. néegu sëy du caaxaan képp ku lay wax ni la tasal sa sëy bii ma takk la wala tasal sa sëy bii nga ànd ak man Dubaay tasal sa sëy bii nga ànd ak man feneen dañu lay tegal ndëgg sërëx déggoo ma de sama jëkkër ju bon jii moo la war a gënal fuuf sama far bu baax bi. yaa ngi may dégg fii est-ce que yaa ngi may dégg Abdoulaye Diop defu la waxu la defu la waxu la dama ko yërëm sax dégg naa ma ngay souffrir. ma ngay souffrir defu la waxu la bëggul kenn ku dul yow. am na loo xamante ne dafa ñaaw ci ngay artiste dem àdduna wërngal képp man ak yow fu ñu xamante du Barcelone gii la ñu xamante Barcelone bii la ñu xamante Centro Barcelone ñu ànd toog waxtaan ànd jotaay waxtaan ba muy neex kon xam nga ni ku la bëgg laa waaye nag yaa tooñ de yaa tooñ jëkkër ju la bëgg di la sagal boo xewlee mu taxaw say nawle taxaw mu sagal la oto day jënd di la ko jox jënd ay dàll di la ko jox jënd ay sëb di la ko jox yow Soumboulou loolu nam ma yow lan nga namm ak lan la proposé ba mu jaral la nga bëgg a trahir sa jëkkër ji la bëgg ba àddina bi yépp xam ne dalaa bëgg damaa bëgg nga dellu ne coow ci sa néeg sëy nag nga dem continuer sëy dégg nga li ma la wax demal sa néegu sëy nga continuer sëy waaw loolu laa la yëgal nag lu ko mooy nag moom bu ma génnaatee du baax maa ngi teg audio bi Adji Mass bi ngeen déglu waxuma la dara dangaa war a def sorti yow nga ni cell mel ni muus mu naan diwlin ñëpp di wax nga ni cell mel ni muus mu naan diwlin yaa ko tey ma ni yaa ko teyaatoo bu ñuy waxee ñu naan Soumboulou du wax yaa dàq wax Ismaïla Yacine wax rek ngay def ma ni yaa ma dàq wax danga ma bëgg nga génn nag nga def sorti nga setal deru Adji Mass Gueye dama bëgg nga setal deru Adji Mass Gueye dama bëgg nga setal Abdoulaye Diop Khass te nga dem sëyali ko yow kan ngay kan ngay jëndee man xaaral ba teg eggali kii bi bu ko defee voilà may leen ma tuuti parce que dafay mel ni dama koy inventé mais déglu leen man duma inventel kenn li may wax dama ci am preuve yu leer yu concret te soo ma woowee Soumboulou Bathily man dinaa la teglal xool ay preuve yu leer ci sa nopp barki yonent bi déglu leen Adji Mass bu subaa léegi dama am sama staff dama couvrir sa. gars yi déglu leen ma ay 3500 mooy lan soo ko borom Barcelone dina live di am ay 3500 4000 waaye partagé leen ndayu lii bu leen ma fontoo bu leen ma yëngu laay bañ partagé leen live bi na Sénégalais yi daanu su fii ñu waxtaane ko mu jeex benn yoon ma jël Soumboulou yóbbu kër Ablaye Diop ma jël Soumboulou jubóole ko ak Adji Mass Gueye tey lii laa bëgg def tey dama bëgg a takk sëy bi tasul sax dama jum astaghfirullahi azim sëy booy takk kay day tas dama ni sëy bi tasul fi mu ko teg mooy dafa woo Adji Mass di ko nettali naan kaan Abdoulaye Diop Khass de daf maa tëj ci biir kër gi Abdoulaye Diop Khass daf may torturer di ko wax Sénégalais yi dara amu ci bi nga xamante ni wiiri jeex na ci la Abdoulaye Diop Khass takk mariage bu masul am ci àddina nga mel ni vayde yi mooy chinois ku rafet kooku nekk fële indo te mu doon jouer théâtre vayde yi ngay nduroog vayde yi ci sa bisu mariage ñëpp naan ànd bi du yàgg nga war a xool ci say noon Soumboulou nga war a xool ci say soppe Soumboulou nga war a xam ni sa jëkkër ji dalaa bëgg sagal na la takk na la teral na la mais man xale jigéen ñi la moo tax bëgguñu sëy surtout jeune étranger artistes yi nii ñoom daal sëy ak ku leen rey la ñu yemale lii mooy lan
non déglu leen ñu terminer vocal bi gars yi ma mën a dugal sénégalais yi ku ci nekk dinaa la dugal nga wax sa xalaat te conseiller Soumboulou Bathily mu dellu sëyal ak jëkkëram ndax jëkkër ji nee na fasewu ko tey fasewu ko ëllëg fasewu la tey fasewu la ëllëg bi ma koy live keroog presque 3000 et quelques personnes ñu ngi fi woon Ablaye Diop Khass xamul ne sax maa ngi live booba nit ñee seytaane yee ko yónnee sama vidéo rek Ablaye Diop woo ma boobu maa ngi wax ak Adji Mass Gueye dama coupé Adji Mass rek jël Ablaye Diop bi ma ko jëlee ci live bi man dama jàppoon ne Ablaye Diop mu ngi seetaan live bi ndax seetaanul dara amul jot sax seetaan ko may wax ak moom mu ne ma Soko tey leen ci mbir mi tey leen ci mbir mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax amoon na problème ak jabar ji koo gis fii day am problème ak jabaram am problème ak jëkkëram waaye li am ci biir néegu sëy dañ koy régler ci biir néegu sëy waaye xam nga man fasewu ma ko ma koy laaj question ne ko maa ngi sama live bi ma ko waxee ni sama live laa nekk rek Ablaye Diop Khass ndeysaan ci bëgg sutura dafa wàcc parce que bëggul di wax ñu koy enregistré wala ñu muy wax ñu koy partagé mais loolu mu def geste boobu mu def rek dafa wanal ni kii ku bëgg jabaram la billahi wallahi taala te Soumboulou da ngaa neex a bëgg nag yow ku lay takk du la bëgg yow ku lay takk du la bëgg Ablaye Diop Khass ñaata jigéen a ko topp mu romb ñëpp ñëw ci yow teral la sagal la sigg la si say nawle lu la jaral nga bëgg a changer camp ak foo bëgg a jëm d'accord da ngaa jot ay propos wala da ngay dégganteeg Mandiaye Seck xanaa Mandiaye Seck doomu Ousmane Seck bi da ngeen di dégganteewaat léegi da ngeen di génnaat wala da nga bëgg a bàyyi Ablaye Diop Khass dem uti beneen far dem gën ak moom man comprendre ma quoi comprendre ma Ablaye Diop Khass nag man de bu billaay bu ma baaloon ak dinaa ni ko Ablaye Diop Khass del sol ay peew sëriñ nga waaye del sol ay trois quarts del sol ay peew xale yii dañoo bëgg xale yuy sol ay peew Mandiaye Seck ay peew lay sol xam naa ko ay peew lay sol génn na ak yow nga dëkk ak moom fat ko sa biir kër jamono jooju sa la Mandiaye Seck waaye yow lu mu génnee ci morsa rek nit ñi jënd ko wóor na rasulilaay lu mu génnee rek nit ñi jënd ko moom Mandiaye Seck xaaral ma wan leen Mandiaye Seck kii mooy Mandiaye Seck gars yi moo nekkoon série Soumboulou Bathily Mandiaye Seck gis nga moo toog nii uuf Soumboulou nii Soumboulou Bathily sempre xam nga lii dafa neex Ablaye Diop Khass xamul lii waaye nag jëkkër boo ko amee yaa koy defar mën nga ko dimbali di ko jëndal ay peew di ko jëndal ay semis doon semis tamit Ablaye Diop Khass doon sëriñ warul tax nag ngay bañ a sol ay costume di sañse léeg-léeg nga tent sa bopp bi xanaa gisuloo kii nuñ koy waxeeti waajooju dekk fële karamba xale la jeune la day sol ay tubay jëngal day waddal tubay ji mais Ablaye Diop Khass yàlla yorent bi rek ñor moom day saan xale la moo Mandiaye Seck mii magante wuñ dara man Ablaye Diop Khass damaa mag xanaa li mu doon kilifa rek yàlla dara jaal ko dama ni bu fekkee sa xel mi dafa nekk ci Mandiaye Seck ma ni nga génn ci sa xel mi ndax man dof ma jën a jàpp ma su ma paree fii dinaa woo booy Mandiaye Seck dinaa ko wax lu mu dégg nag dinaa ko wax lu mu dégg bu dee dafa am yeneen propos yu mu la tegal man dinaa ko ci génnee waaw Mbaye Diagne kay laa xamul lu may def ak moom jour boobu nga xamante ni waaw góor ñooñu laa la xamal waaw te ñooñu dañuy sol ay peew Ablaye Diop Khass mas ta sol peew ci àddunaam xam nga lu suge da ngay bëgg a dem baale ji da nga ko namm Mandiaye Seck da daan dem boîte boobu muy baalee di la woyal di la bàkk di la jiiñ nga ànd ak say délégation loolu nga nam ma foo boobu nga nam ma foo sëy nag du ay caaxaan sëy dafa sacré Soumboulou Bathily ndax maa yëngal de merloo nga ma trop moo tax bëgguma wane sama kanam mais sama kanam gaa ngi mel ni dafay saxaar sama kanam gaa ngi nii di saxaar di bëy yi mer naa la trop Seydou Caaxaan déglul Adji Mass mu wax la ay dëgg nag déglu waat leen. sama fii dama encastré sama fii dama muré sama fii parce que bu ma ko deful dinaa nekk toujours ci danger parce que maa opté pour génn maa opté pour feeñ
tey milieu média bi nee naa ko comme man maa opté pour fecc. dama jooy ba sonn si voix vocalu Adji Mass. suma fi kenn musta taxaw ni Adji Mass day fen wala Adji Mass tey day jaxase wala Adji Mass tey du wax dëgg man sincérité ci lay dee te man sama nit moom nee naa ko lu ma dal ci àddina moo ma ci dugal ak sama xol ak sot ndaxte tey bi may wax ci biir émission bi ku gis ni ma waxee xam ne avec le cœur laa waxee bis boobu boo ma gisee nga xam ne sax nekkuma parce que Soumboulou lu ko mës a neex ci àddina neex na ma lu ko mës a naqari na ma koo waxee sax dan naan toujours Adji Mass mooy génn mooy robu avocat Adji Mass mooy génn mooy sol robu avocat ba kañ say sama place bi ma toog am na vidéo yoo xamante ne nii amoon na fi ma toog benn resto taxaw defal ko ni Soumboulou kenn mënu ko yàq ci réew mi mais ki ma doon say dafa woo kii carrément ni ko yii moo rafetul yoonam nekku ci moom mën na wax am na gémmiñam am na ay mbokkam bu bëggee fu muy waxee na dem ñooñu waxal ko mais comme xam na ni man lu ma wax ci dëkk bi ay bal la te duma jàddal ay wax duma yokk ay wax duma fen ci ay wax ba tax na lépp lu nga xamante ni nii dafa bëgg mu jàll daf ma koy confier pour ma jàllale ko. dëgg la na doppul dina jàpp ko moo tax muy def noonu. billaahi mais mbir bu tollee fii tey on se dit la vérité nit mënut a weesu lu dul nit. non tey ku war a génn sama noonu rax si sax wax. wala ñoo xamante ne tey bu nu ma taxawoon xam ki ñuy waxal jàkkaarloog man parce que Cheikh Abdoul Karim duñ wax man ndax maa leen gën a réew 99 000 fois. ak ma leer Adji Mass Gueye di ma yàlla nit ci njëriñ takk. du yoon de nga toog fi nga toog dafa metti billaahi dafa metti on se dit la vérité te man kas naa ko gërëm ba pare dootuma ko xarabati ci kaw suuf. wallaahi mais mbir mi xaw ma lan la may duróol. bon te bëgg naa aussi. muy expliquer lii lan moo tax. ndax la lan demee damay ñëw ci Abdoulaye Diop Khass. man maa ko woo téléphone dama par personnel ma ni ko Khass ci loo nekk. yaa ngi ci jàmm man la Adji Mass mooy loolu mu ni ma booba léegi ñëpp ak mooy woo jëluma leen. am na loo xam ne sax bu ma ko xooloon duma la jël. gis nga Soumboulou li ma gën a metti ci yow loolu ci la bokk li ma gën a déranger ci yow loolu ci la bokk yow da ngay am sa nit muy wax ak yow ngay jaay star gënoo fee doon star kenn déggoo ma de yow wiiri nga fi joué wiiri nga siiw àddina xam la avant kenn xamu la wiiri dong moo tax ñu xam la wiiri kese ci la nit ñi bëggee woon wiiri jeex na bu yàgg wiiri jeex na bu yàgga wiiri jeex Abdoulaye Diop Khass takk la beneen film génnaat ñu koy wax xaw ma yaa ngi sëy ak Abdoulaye Diop Khass mu lay libéré ngay dem di defi say choix di jouer théâtre boobu ñu naan choix yaa ngi ëmb ba 10 di ko jouer yaa ngi ëmb ba 10 di jouer choix bu doon Abdoulaye Diop Khass dalaa tëj ci biir kër gi yow Soumboulou ku lay tëj yow mi nga xamante ni am nga sa passeport ñëw nga ba Espagne fii nga ma fekk ñu xamante man ak yow lu amul si non gars yi man dinaa seet photo bi ma ànd ak Soumboulou wan leen ko ñu xamante fii ci Europe Sénégal ba Barcelone yow kan moo la mën a tëj yow xam nga ni dëkk bi nu mu mel fi dëkk bi toll nii ban góor mooy tëj jabaram ci biir këram tere ko génn 3 mois loolu boo ko waxee da ngay fen de waxoo dëgg tey waxoo dëgg ëllëg soo bu la neexee nag nga mere ma sama yoon nekku ci man li may àtte rek mooy dëgg daal moo ma fi tax a toog bu dee ambiance yii nga doon ànd ak booy bii di Mandiaye Seck lii sa jeunesse la woon lii dafa passé lii passé na gëmal yàlla ni lii passé na yow léegi yaay nga bu dul dara nga xool ci doom ji nga bokk juróondoo kook Abdoulaye Diop Khass doom ji ngeen bokk yàlla jox leen ko muy bant boo xamante ni tey doom ba neex la ñaata nit ay sëy ci kër te man ñoo am doom yow de li la Abdoulaye Diop defal ci dëkk bii teral say nawle boo mënee néeg di ko trahir dem di ànd ak yeneen góor xaw ma ay footballeur lañu ak ay woykat yoo xamante ni dañoo kenn xamul lu ñuy woy non dis donc non man j'accepte tout ba mu des fen moom bokkul ci samay dossier ndax gis naa sa émission gis naa ni nga waxee mi ma waaye man comprendre naa la ndax gis naa ni nga mel ci Soumboulou gis naa sincérité bi ngay dawal ci Soumboulou ni ma nag ñi xamul moo ma metti ku nekk ak may woo dinaan ko kii du xaritu Soumboulou yaa ngi dégg du xaritu Soumboulou ma mu ni ma ñi xamul ñooy wax loolu waaye man xam naa ne yow ci àddina buggoo ku dul Soumboulou ni ma Soumboulou nag
coow am na kenn waxateetu ko mais mais divorce amul ndax man mayu ma ko baat ak xaas barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke xaas lii la ma wax bi ma xaas waxee lii nag ma ne il est temps nag ma ne tekk ma ne ko xaas di damay leeral dinaa bàyyi audio bi continuer gis nga li ko xaas wax moom mii